yi ak xalaat yi lott nañ ca ndab dëgg-dëgg ak màggam waaye nagu bët yi ak gis yi lott nañ ci xam fan la ay leeram di feqe mooy boor bi nga xam ne mooy aji kawe mooy aji màgg ji di aji xereñ ji di aji xam ji di aji tedd ji di aji yërëme ji mooy boor bi nga xam ne moo bind ay mbindeefam te rafetal aw bindiinam mooy boor bi nga xam ne moo bind doomu aadama te bind ko ci gën jaa rafet jiw melo waaye mu def woote jëme ci yoonu yàlla ak laa biire ci dëgg mu bokk ci gën jaa màgg ji jaamu yàlla waaye gën jaa yitteel ji diine lislaam yàlla nag julli ak sëlmal nekk ci yonent yàlla muhammad mi nga xam ne mooy ki ñu wóolu ki moo ki ñoñam ak i saxaabaam ak i soxnaam ak mboolem ay sëtam mbokk yi tey de li ñu bëgg a fàttalante dañu koy jëmale ci benn aayab alquran bi wax innamal muminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun suñ borom nee na gaa ñi nga xam ne gëm nañ dëggi gëm mooy jullit ñi nga xam ne saa suñu leen fàttalee yàlla seeni xol day tiit di rëg-rëg yi saa suñu leen jàngalee aayay alquran yooyu tàbbi ci seeni xol waaye dolli leen ay ngëm ñuy ay jaam ñoo xam ne seen mbir yëpp dañ koy wakkil ci seen borom muy wa ala rabbihim yatawakkalun mbokk yi jamono ngi nii yoo xam ne jamono ju yàqu la ay nit ñoo xam ne dañoo mujj yàlla daf leen a bind fii ahsani taqwim muy ci gën jaa rafet jiw bindin ci gën jaaw mat jiw bindin doomu aadama mboolem li yàlla bind ci kaw suuf doomu aadama mooy ki ci gën a mat aw bindin mooy ki ci gën a rafet aw bindin doomu aadama it mooy ki gënal yàlla ci mboolem li mu bind muy wala xadd karram naa bani aadama suñ borom teraanga jooju moo ko jox moo ko defal doomu aadama waaye nit ñi nag loolu mu wax ne laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim léeg-léeg danaa bind nit ci gën jaa mat jig bind waaye thumma radadnaahu asfala saafiliin doomu aadama ñëw topp bakkanam ak bànneexam ba mujj bàyyi may sax ñoo koy tane ci jamono jooju lañ nekk muy jamono joo xam ne doo toog ñaari fan te déggoo ñu ne nit jël na paaka bojj ko moromu nitam ba mu faatu mbaa mu jël jaasi ci mboromu nitam di gor ba mu faatu mbaa mu jël fetal fekk nit ci biir këram mu tëdd mu léeje ko jël alalam ba noppi door ko baru fetal jël ak ruuxam loolu yaakaar naa ne ñun ñëpp ñu ngi koy gisandoo doo toog ñaari fan te déggoo ñu ne rey nañ nit barab sàngam te la tax ñu rey ko lu ca bari jël alalam lay doon te nit ñi yegg nañ ci wow xol goo xam ne dañuy tiim doomu aadama bojj koy paaka ba mu faatu ay mbokkam sëngéem ay xaritam di yuuxu nit ñi di daanu gàngari nga gis ka ko rey nekk ci biir mbooloo ma ne cocc léeg-léeg sax ma reyee mooy defal ñooy jooy nga xam ne kooko xol ba wow na dara ci leeru ngëm nekkatu ci ndax ku mën a tiim doomu aadama ni yow nga bojj ko ay paaka ba mu faatu nit ñi ñëw xamaguñ ko faat yow mi ko faat nga bokk ci biir mbooloo ma di ànd ca rob ba nit ñi di yuuxu far nga di leen dëfal mooy li xew ci réew mi mois de mai 2019 am na ci Tamba xale lu góor loo xam ne ñëw na ci kër gu miin boo xam ne dafa miin a fréquenté xale bu jigéen bi ñu doon tudde Binta Camara mu rey ko ci biir kër gi moom mi nga xam ne moo rey xale bu jigéen bi yaayu xale bi di jooy moo taxaw di ko dëfal naan ko ki def lii yàlla dana la àtte ak moom faaw danañ ko gis ndax jëfam ju ñaaw ji di defal baayam di defal mbooloo ma ba ñuy robi mu ànd ca rob ba am fit wu toll ni site internet yi dëpp ko ay caméra mu yor micro ñu ne ko interview muy wax
te ba police ak gendarmerie jógee di enquête mooy ka ñu njëkk suspecté jàpp ko yóbbu ko tëj ko ndax gis nañ ne moom mii kat ñaawtee foofu moo ko def te ba mu defee ñaawtee foofu ba noppi mi ngi ci biir mbooloo mi nit ñi di yuuxu mu di leen defal nga xam ne kon kooko xol ba dee na nit ñi ñu ëpp ci nit ñi léegi seen xol yi dafa faatu. mai 2022 soxna suñu naan Kiné Gaye ci Pikine nga xam ne mi ngi yoroon benn multi service di ci liggéey ki mu doon liggéey dool ci biir multi service bi nga xam ne ab transfert argent la yoroon ab Wave ak i Orange Money yu ni mel ki mu doon liggéey dool ci biir moo bàyyi ba nit ñi dem nga xam ne jamono ju wéet ne kenn nekku fa mu fekk ko ci biir place ba jam ko fanweeri paaka ak nangam ba ndaw si faatu mu jël xaalis bi nekkoon ci place bi yóbbu te moo ne day bañ yégee na ndaw si nekkoon ci biir multi service bi faatu na moom mi ko jam paaka yi moo doon xataraayu ci biir mbooloo ma di yuuxu di daanu ay gàngari nit ñi di ko téye mu naan ñàkk naa sama sœur bi ki def lii yàlla danañu àtteeg moom nangam ak ki nangam te ba police ubbee enquête moom may di yuuxu moom lañ njëkk a jàpp ba ñu enquêté dañoo xam ne ndeke moom moo ko fekk ci biir place ba jam ko paaka yi ba mu faatu mu jël xaalis ba fa nekkoon yóbbu ko fii la doomu aadama yegg mbokk yi ci woowu xol. mois de avril 2023 benn village bu ñu naan Kër Makumba Diop nekk ci diggante Thiès ak Tivaouane bokk ci département Tivaouane xale bu jigéen bu ñu naan Awa Ba nga xam ne ki ko rey daf koo rey yóbbu ko ba ci biir àll bi mu wut ay mbalit ak ay ñax ak ay mbatt teg ko ci kawam taal ko ba ndaw sa tàkk ba woo koŋ moom ci boppam moo fexe ba wane néew bi fa mu nekk bi mu ko waree ba noppi nit ñi ñëw di soow moom moomu nga xam ne moo rey néew bi ma nga taxaw ca kanam micro yooyu ñu dékku ko ay micro dëpp ko ay caméra mu naan ki def lii bu ñu ko gisee dañ ko war a rey ndax xam nga ni lu toll ni doomu aadama nga rey ko ba noppi dem taal ko lakk ko ba mu defu dóom dañoo war a indi peine de mort ku rey ñu rey la di wax ca kaw te moo ne ba ñu ubbee enquête yi kat moom moomee dañ ko jàpp yóbbu ko ci kaso bi ndax gis nañ ne moom loxoom daa taq rip ci rey ndaw soosu nga xam ne mooy Awa Ba lii mooy li xew ci réew mi naka la doomu aadama tiime sa moromum nit nga rey ko ba mu faatu nga mën a jël ay matt teg ca kawam taal ko ba mu defu dóom nit ñi ñëw di soow nga mën a taxaw ci kanam caméra yi di jël ay responsabilité naan ki def lii bu ñu ko gisee dañ ko war a rey te fekk na yow ci sa bopp yaa ci taq rip yaa ko rey ba noppi taal ko ci àll bi mbokk yi fii la réew mi toll fii la nit ñi toll ci woowu xol lii ku sa xol woowut mënoo ko barki démb yéen a ngi gis jëmm jooju ñuy wax Abdou Aziz Ba ci Pikine ginnaaw raay nga xam ne mbooloo ko fekk ci biir këram ñu doon fa ñaar ñu dëbb leen ay paaka ba ñu faatu te mbooleem ña leen rey ñëpp ay nit lañ ñoo xam ne ñoo doon ànd guddeeg bëccëg leen lu nekk ñu bokk ca nekk ñu fekk ko ci biir kër dëbb ko ay paaka te moo ne kat ña def njaaxum yooye bañ ko defee ba noppi ña nga jaxasoo ci biir mbooloo ma di dem ak a dikk te naan lii kan moo ko war a def jëf ju ñaaw ji lii ki ko def dañ ko war a def nii dañ ko war a def naa te bu ñu ubbeeb enquête ñoom ñoo ñe nekkoon ci biir mbooloo ma di soow ñoom ñëpp dañ leen di jël yóbbu ndax xam nañ ni jëf ju ñaaw jooju ñoo ko def mbokk yi réew mi fii la toll ci ay ñaawteef muy doomu aadama joo xam ne da ngay tiim sa moromum nit dóor ay jaasi ba mu faatu baa nga bojj ko ay paaka ba mu faatu xam nga tiim nit di bojj bañ naan diw dóor nañ ko fukki paaka ak ñaar ñii ñu ne kii ñu naan dóor nañ ko ñaar fukki paaka nga tiim di dëbb ba sa xol sedd loola nit ku ànd ak sago mënu ko waaye mbokk yi rey gu bari gii ci réew mi yatt yii ñoo ko waral ndaw ñi dañ naan juneet tàmbali di naan sàngara tàmbali di tux yàmba tàmbali di dorogew ndax am na xeeti ñaawteef yoo xam ne ku koy def da ngay dem teqalikook sa sago ba noppi door koo mën a def waaye nit ku ànd ak sagoom mënu koo def sa xarit boo xam ne da ngay ànd ak moom suba ak ngoon fu ñu la gisee gis ko ñëpp xame leen jàpp ne ay waay ngeen nga mën koo tiim ak i paaka di ko dëbb ay paaka ba mu sedd guy loola nit ku ànd ak pleine conscience mënu ko faw nit ki day teqalikook sagoom ba noppi door ko def
loolu nag li ko waral mooy suñu penc mi ñu nekk yombal gi ñu fi yombal sàngara xale yi di ko naan guddi ak bëccëg ñu yombal fi dorog muy dugg ci frontières yi guddi ak bëccëg xale yi di ko jënd di dorogewu ñu yombal fi yàmbaa xale yi di ko jënd guddi ak bëccëg di ko tux te ku ne xam na ne mbokk yi ñett yii dafa yóbbu xelum doomu aadama saa su ko nit jëfandikoo ba noppi amul lum mënul ci àdduna moo tax damay woo way jur yi ñu góorgóorlu ci yar ndaw ji yarub lislaam te jàngal leen diine mbokk yi mbaa xam ngeen ne ñu ëpp ci nit ñi dañuy jur ba noppi di wàcc ndax da ngay am doom mu mat a dem ca daara ja jàng alxuraanul karim jàngaloo ko ba mu nekkee tout tànk nekk ak yow waxuma la moom nga di ko jàngal julli de waaye yow mi way juram sax sa doom du mës a gis nga këpp sab di julli bu jàkka nekkoon ci sa koñu kër ñuy nodd waxtu yu juróom yëpp li dalee suba ba gee sa doom jooje du gis mukk sa tànk sadd ci biir jàkk jooje julli du jot mukk ba mu gis nga julli mu mat a jàngaloo ko mu toll ci ñu yar ko yaroo ko te yonent yàlla Muhammad sallallahu wa sallam dafa waxoon ne saa soo xamee ne seeni doom am nañ juróom-ñaari at fu ngeen di julliti yéen way jur yi na ngeen leen woo ñu ñëw ci seeni wet ngeen miin na leen julli bu ñu demee ba am fukki at bu ñu nanga wuti julli da ngeen wuti ay yar ngeen bantal leen loola lim bëggoon mooy dafa bëgg ndaw li ñu teel koo miinal julli teel koo miinal yàlla teel a def alxuraan ci xolam su ko defee xol ba nooy su ko defee day daal di bëgg béréb yu baax yi béréb yi jaamukaay yàlla yi ak béréb yi nga xam ne ak waar dañ fay dugg ak waar dafay am ndax arab yi dañuy wax ne xalbul mu'mini kal madar wa xalbul kaafiri kal xajar dañuy wax ne xolub jullit dafa mel ni aw doj waaye xolub yéefar xolub jullit dafa mel ni donj suuf waaye xolub yéefar dafa mel ni aw doj mbokk yi donj suuf saa soo xamee ne yaa ngi jël ay ndox di ko ci toqal ndox mi ngi ciy toqal day dugg ci biir donj suuf yi noonu la xolub jullit mel ab jullit dëgg-dëgg boo ko dee waar gi day dugg ci noppam ba noppi di jàll ci xolam ba noppi di ci def ay jeexit waaye wa xalbul kaafiri kal xajar xolub yéefar moom day mel ni doj mbokk yi aw doj boo ko tegee di jël ndox di ca sotti ndax ndox ma dana tàbbi ci biir doj wa déedéet da nga koy sotti ci kaw muy barasti ko di wàcc ca suuf koo xam ne nag sa xol dafa wow ak waar du dugg ci sa biiru xol saa soo xamee ne dugal nañ ak waar ci sa nopp day génne ci nopp ba ca des loola moo tax yonent yàlla Muhammad bëgg ndaw ñi ñu di leen teel a yar waaye ñun dañuy jur rek wàcc doo xam ci moom dara yor doom muy ànd ak nit ñoo xam ne kenn xamut melo yañ melo woo doo ci wax dara ànd ak xale yoo xam ne wóor na la ne ñii muy àndal dañuy tox nga ne cell wóor na la ne ñii muy àndal dañuy dorogewu nga ne cell wóor na la ne ñii muy àndal dañuy naan sàngara nga ne cell wóor na la ne ñii muy àndal dañuy agressé nga bàyyi ko say doom di ànd ak ñoom bis bu ñëwee ne la sa doom rey na nit bu mu la bett ndax nit ku nekk kii ngay àndal jikko yam jikko woo moom rek ngay jikko woo kon ñun way jur yi nañu góorlu ci delluwaat yaraat ndaw ji yóbbu leen ci daara yi jàngal leen diine lislaam te ñu bàyyi di jur rek di wàcc ñu bari ci nit ñi dañuy jur rek wàcc doom yi duñ leen jàngaloo duñ leen yar duñ leen teg ci yoon fa ñuy xëy ak fa ñuy gont yépp su ñoon du ci nekk naka la way jur di yore doom ju jigéen xamoo mel ni métier lu may xëy toilette gàddu ab saagam génn bu ngoon jotee mu ñëw kër gi ku fi am ordonnance mu jëndal la ko yow way jur yi bu sa saako ceeb jeexee mu jënd ko indi ci kër gi bu sa facture courant ñëwee mu fay ko bu sa facture ndox mu ñëwee mu fay ko te moom jigéen la amul métier xamoo lenn lu muy liggéey lu muy bu xëyee toilette gàddu ab saagam dem te ku am soxla ci kër gi mu yor la léeg-léeg nga dégg way jur yi sax day toog naan góor baax na jigéen baax na te jigéen joojee kat la war ci moom mooy mu toog ci sa wet toog ci wetu yaayam yor liggéeyu kër gi ñu di ko yar yarub diina yar ko yarub lislaam bu ñu demee ba gis góor gu ko bëgg góor gi ñëw labat ko ñu laaj ko lañ ko war a laaj mu def ko ca ñu muur ko mu dem toog ci biir kër borom këram di liggéey loola moo la war waaye jigéen joo xam ne day gàddu sac di yendu àll di fanaan àll boo amee facture mu fay ko muy facture ndox muy facture courant bu sa saako ceeb jëndee mu jeexee mu jënd ko léeg-léeg mu ànd ak gone gu góor ñëw ci biir entre xale bu góor bi ci biir néeg ba wala sax xale bu góor moom mooy ñëw ne la ana diw nga ne ko mi ngi ci biir ci sa doom ji jigéen nga toog ci sa ëtt góor ñëw xamoo lu góoree xamoo lu muy wërsi mu ne la diw laay seet nga ne ko mi ngi ci biir mu dugg ba mu neex ko mu génn dem
mbokk yi xale bu jigéen boobee bu ëllëgee lu mu la indil rek bu mu la bett, ndax da nga ko may liberté goo xam ne waroo ko war a may. mbokk yi ñun way jur yi nañu delluwaat ci yar ndaw ñi. ndaw ñii ngeen gis waxtu wu nekk ñu naan diw rey na diw, diw rey na diw, te ñuy reyante ñëpp doon ay xarit, mooy dañuy ànd te ànduñu ci njub. ñoom ñëpp dañuy ànd ci ay safaan rek, loolaa tax safaan yi di xew ci seeni biir. mbokk yi aka bari ngeen gis koo xam ne ndax jëmmi sàngara ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee woote fekk na waa Makka di jëfandikoo sàngara waaye mosu leen koo tere, ndax booba xam ne ne miin nañ ko miinin woo xam ne bu leen teree sàngara si mën nañoo ignorer l'islam, mën nañoo ignorer diine ji. moo tax l'islam bi mu ñëwee dana yaa ayyuhal lazina amanu innamal xamru yaa ayyuhal lazina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla bu leen di naanati sàngara ba màndi ba noppi di ñëw ci jàkka ji lu dul ne da ngeen a toog ba seen sàngara soosee dañ, te ku ne xam ne ne waxtu yu juróom dañoo jege. boo naanee sàngara boo màndee balaa waxtu wee ñëwaat sa màndite du dañ, te boo julliwut ci waxtu da nga am bakkaar. su ko defee booy naan da nga naan naa ko wàññi. Seydina Omar mi nga xam ne yàlla dafa leeral xolam mu ñëw ci yonent yàlla Muhammad ne ko yaa rasulallah arina ra'yaka fil xamr, yow mi nga xam ne yow la yàlla yónni, waaw wax ñu sa xalaat ci mbirum sàngara, ndax fa innaha mutlifatun lil maali muthibatun lil aqli, ndax sàngara day sànq suñu alal, ndax bala ñu ko naan dañuy dem jëndi ko, te buñ ko jëndee ba noppi buñ ko naanee mu muur suñuy xel ñuy def loo xam ne waruñu ko war a def. arina ra'yaka fil xamr, jox ñu sa xalaat ci sàngara. waaye boobu yonent yàlla Muhammad suñu koo araamal. suñ borom nag ñëw ne leen yaa ayyuhal lazina aamanu innamal xamru, mu ne ko yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ismun kabir. gaa yi danañ ñëw dina laaj ci mbirum sàngara, waaye buñ ñëwee ne leen am na bàkkaar bu mag bu ci nekk ak njariñ su néew su ca nekk, waaye nag wa ismuhuma akbaru min nafihima, bàkkaar bi ci nekk ci sàngara ak carte moo gën a rëy njariñ li ci nekk. ba lislaam demee ba xam ne fi mu ne nii bu ñu leen ko teree duutu am benn jafe-jafe, mu door a ñëw nag ne yaa ayyuhal ladina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amal sheytaan. yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen xam ne sàngara ak carte ak xeeti gisaane yeeg tëni yeeg yooyu yëpp na ngeen ko moytu, ndax sobe la te ci jëfi seytaane la bokk. daa tey teg ne leen innama yuridu sheytaanu ay yuuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi l xamri wal maysiri wa yasuddakum an dicrillah wa an ilsalaa fa hal antum muntahun. mu ne iblis dafay jaare ci sàngara di tàbbal ak noonu aku mbañeel ci seen diggante yéen jullit ñi, te it day dox seen diggante ak tudd yàlla, day dox seen diggante ak julli. fa hal antum muntahun, xanaa du ngeen ko bàyyi. keroog bi aay bi wàccee Sayyidina Umar ibnul Xattaab ma doon laaj rasulullahi naan ko arina ra'yaka fil xamri ya rasulallah, dafa génn ca mbeddi Màkke naan intahaynaa yaa rabb, intahaynaa yaa rabb, bàyyi nañ sàngara ci bis ni ki tey yow borom bi, bàyyi nañ sàngara bis ni ki tey. nga xam ne keroog ci bis boobee da ngay génn gis ci mbedd yi daan saani sàngara yi ñëpp génn seeni sàngara ci seen biir kër di ko tuur. mbokk yi sàngara dafay tàbbal ak nooroo ci diggante jullit ñi. bis bu set nga gis xale bu góor boo xam ne day dem ca baar ba naan sàngara, ñëw fekk yaayam ji ko jur mu bojj ko paaka mu faatu, mbaa mu fekk baayam ji ko jur mu bojj ko paaka mu faatu. bis bu set ngeen gis ku naane sàngara ci àll ba, mbaa mu tux yàmba, mbaa mu dorogew, ñëw fekk frère am muy magam ju góor mbaa rakam ju góor ci biir kër gi mu xeex ak moom bojj ko paaka. da ngay gis bis bu set koo xam ne day génn ca mbedd ma teqali ko xelam dellu si ci biir kër gi fekk sëram bu jigéen mu songu ko ne damay ànd ak moom. loola mooy li alquran wax ne innama yuridu sheytaanu ay yuuqia baynakum al adawata wal baxda fil xamr. seytaane dafay tàbbal, day jaare ci sàngara di tàbbal ak noono ak mbañeel ci seen diggante. ñaata xarit ngeen gis ñuy dorogewu bu ñu noppee xuloo ci seen biir ñoom jamante ay paak, te mooy lii xew barki démb ci mbirum Abdou Aziz Ba mi yaakaar na ñun ñëpp gisandoon nañ ko. mboolem ñooña ngay gis ñëpp dañoo bokk di ànd di jëfandikoo loo xam ne buñ ko defee ba noppi day teqalikook seen day leen teqalik seen i xel. léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day jóg war a dem yeewi ji xari jàmbur donc guddi bala moo dem day dorogewu ba teqalikook sagoon door a dem yeewi ji xar ndax am na xeeti ñaawteef yoo xam ne bala ko nit a def day dorogewu mbaa mu màndit. su ko defee nag kon
benn baat rek la ñu daane mooy suñu gouvernement yi nañ ñu dimbale ci yarum ndaw ñi, ndax ñaawteef yi di xaw ci penc mi bis bu set ñu dajale ndaw ñi di leen yóbbu ci kaso ba du ko saafara mukk. sàngara si nga xam ne dañ ko yombal lu waay am naan ko, boo ko naanee man ni mu def loolu ay ñaawteef, nañ ci góorgóorlu jéem ko wàññi. dorog bii nga xam ne ci frontières yi fépp lay jaar di dugg ci biir réew mi, xale yi di dore jow na ci état bi taxaw. yamba bii nga xam ne dañ ko yombal lool lu waay am mën a tux, muy teqale nit ñi xale yi ak seeni xel, ñuy jamante ay paaka di rayante, léeg-léeg ñuy tux yamba ci àll ba ñëw dugg seeni kër wayjur rey seeni wayjur, mbaa ñu rey seen rakk mbaa ñu rey seeni mag. loola état bi moo ci war a taxaw, yooyu yëpp mu jafeel ko ba ndaw ñi duutuñu ko mën a teg bët. waaye lii ma wax nii ci penc bi li fi ak mi nga am nañu xam ne ñaawte fii ci penc bi du fi jóg mukk. yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimiin.